naka la jigen mëne dugg ci mafia di jaay bopam wala di jaay lu bon goor bu duggé ci yenn ngir bëgg tekki tekki bu gaaw té du sonn moko ci duggal té kuko ci mënte def mu jëm du neex sama sœur bul yakamti togal muñ mën nga am ku baax té mom la war mu yor la.